salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ba léegi ci liñ doon wax rek ci mbiru Bijou Ndiaye doom raam jooju nekk 2STV incha allah nañ dégluwaat kàddoom su ko defee ñu laaj ko ay question incha allah. fii imam bu fi wax ñu tontu la. Wally bu conscient wul ci loolu dootu ci conscient moom la yàlla teral moom la yàlla teg fi mu teg te loolu nit mënu ci dara. imaam ak muxaddam ak ku mu ci doon kenn mënul fexe ba Wally du upgrade mënut a nekk donc nañu xoolal lim seen génn ba mu roo jëm cee toog baxal ndox ba mu tàng naan ko jëm suukar wu ñu xam nañu def pour fexe seen xol yi fii imaam bu fi wax ñu tontu la. aywa alhamdulillahi rabbil alamin ci imaam bu fi wax ñu tontu la. imaam waxoon na ca boobu dara amagul Bijou ca boobu tontu woo woon. mooy sa sëy wayjur wu jigéen li ko yoonal sa sëyu yaay li ko yoonal laa wax maanaam sa pëy wayjur la ko yoonal mooy xutba imaam boobu amoo woon jotu tontu parce que boobu exigé wu woon ndem ci farata yàlla nga juddoo sunna seydina muhammad imaam ba muy xutba keroog boobu foo nekkoon ba nga ne butt ci àddina imaam waxoon na ca tontu woo ko ndax li xam na sa nopp nday càmmooñ nodd sa nopp ndeyjoor sa baay ni nañ la tuddee Bijou muy turuk ceddo pire moo tax nii nga mel la xarwa nii nga war a mel nii nga mel nii nga mën a mel waaw nii nga mel nii nga war a mel aywa beneen bi mooy troisième tontu boo xam ni imam bi dana wax ca doo ko tontu bu soobe suñ borom yàlla mooy boo xëyee dee ca di nga dee de wax dëgg yàlla di nga dee de xam naa ni gëmoo leen ko nag ndax fi leen àddina féete tey yéen jàpp ngeen ni dund gi tey du ngeen dee mukk boolewu leen ko sax ci seen calcul waaw yéen pour yéen nit ñi dee dañoo ñàkk fayda ñi feebar dañoo ñàkk fayda yàlla jox leen wéram yàlla may leen kàttan amul dara lu ngeen di def lu dul fekk ñi yàlla fonk ci kaw suuf ñu amee kaw suuf ngeen di wëlbatiku di dal seen kaw ca mooy imaam yi ak sëriñ daara yi yamuñoo kenn ci kaw suuf du ab procureur du ab njiitu réew waaw du Macky Sall du Basir du kenn ci kaw suuf ku ñuy tëqalee ak imam beneen bi moo di bis boo dee bañ dugal la ci morgue bi ndaw néew bu ñaaw ci rëy xam naa ñi lay gàddu seen mbagg dana metti lool léegi buñ la dugalee ci morgue bi ba pare bu boobaa sharia mooy wax nañ lay sange bu dee jullit nga bu boobaa dañ lay cangaayal farata ni ñuy sangoo farata noonu lañ lay sangee bu dee jullit nga nag laa wax de waaw xawma nag léegi loo doon ndax àddina moom léegi dafa xaw a doy waar ñu bari tubbi nan ñi nekk ay franc-maçon ñi nekk ay giwin man damaa xamul boo ci doon waaye xam naa ni fit wu toll nii moom ku ko am sañu jàkkaarloog ay imaam ak ñi doon Seydi Ahmed Tidiane ci kaw suuf naan nañu lem seen génn ba mu jekk ñu toog kooku wax dëgg sama borom yàlla kooku boo dee julli tamit dana ma jaaxal trop waaye bu boobaa boo deewee ba ñu jël la teg la ci kanamu imaam bu boobaa sa baay bu dee day dund dafay arrière sa yaay day arrière sa mbokk yi ñëpp dañuy arrière dellu ca ginnaaw bu boobaa imaam dana wax ca doo ko tontu de waaw buñ la tegee ci kanamu imaam war laa jullee war laa ñaanal yàlla ndax yaakaaroo bu boobaa kenn yaakaarul kenn ku dul imaam boobu jëla ñaanal yàlla te loolu mooy am de ndem jullit nga xam nga sax boo nekkul jullit fii ci Sénégal boo deewee rek ndeysaan ñëpp yërëm la waaye am na ci Sénégal ñoo xam ni man gëm naa ni dinaa dee de waaye ñooñu buñ ma njëkkee dee bis bu ma leen ñaanalee mooy génn naa ci lislaam man billahi lazi la ilaha illa huwa parce que man gëwma ne ay jullit la gëwma ko Bijou mi kenn la ci ñooñ tey moom bu ma njëkkoon dee waxam ji feeg dégguma ni tuub na wax ji man kii su ma déggoon ni moom moo ma njëkk a dee awma droit def fatiha awma droit defal ko fukki ixlaas ak benn ni yàlla na nga yërëm Bijou xalaatuma ko teyit seen mbewte gi dafa yàggul dara ndax am na ñoo xam ni jaaroon nañ fi beew waaye tey ñu ngi ci biir suuf waaw moo tax keroog bi Lamine Gueye faatoo yàgg naa leen ko jox exemple maam Abdul Aziz bi mu ko tiimee dafa dellu ci laamiyatumnul wardi mushammamaatu bi nasihatil ixwaani ci muxtaarul edeb fa la dellu waaye benn laaj boo xam ni ba léegi kenn tontuwu ko Lamine Gueye de tontuwu ko dani ana Lamine tey ana sées bi mu daan toog Lamine tontuwu ko de wallahi ndeysaan
kon su ko defee bew amul njariñ réew amul njariñ Wally Seck kenn waxu ko yow góor jigéen nga direct wax naa ko li ko nit ñi wax mooy colinu góor jigéen yi ngay def nga ba ko lii dafa jarul woon sax bruit wala wax ju bari ba nga ci wëlbatiku di saaga ay imaam waaw ba nga ci wëlbatiku di saaga ay imaam di saaga ay sëriñ daara waaw ñi ngi rattax nag doole yàlla ak kàttanam ci sa digg ginnaaw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi lay bàyyi ak yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu laaj naa la ay laaj nag ma ci tontu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu